ba mu nekkee xale bu ndaw laa ko yore ba tey fii laa tëdd sàng laa yeew ay 6 heures laa yeew dem fii sama benn dëkkandoo bi fii léegi ci laa jógee taxaw ci mbedd mi benn xale bu góor fekk ma fi dama tànn xanaa yëgoo li xew. mbokki Sénégal maa ngi jàlle ñi nga xamante ni yàlla jël na seen bakkan ci li fi xew ñi nga xamante ni dañoo jugoon ndax seen réew ñi nga xamante ni dañoo jugoon ngir xeex seen démocratie ak seen liberté waaye ñi nga xamante ni dañoo jugoon ndax population baa ngi xiif te kenn warul ko ku dul Macky Sall maa ngi lay xamal ni la àdduna dafa jeex ba pare te dara warul tax nga jaay doole sa askan te dara warul tax nga jaay suñu population tey suñ demee ba ñu ñu war a aar tourné dañu rey war nañoo xoolaat baax a baax suñu njiit n'oubliez pas que nous sommes au Sénégal fii mooy Sénégal réewu teranga réewu solidarité réewu partage réewu divers culture et tradition hey dama ne xeex bi bul ko bàyyi kenn nañu ànd xeex suñu démocratie ak suñu liberté. ju fekk jëf wee njaboot bu des gannaaw mu war a fekk yaay ji wax ko ko waa kër gi dañuy jooy